ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk nga xam ni wulidal huda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa thanaau الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء يوم يتيه على الزمان صباحه ومساؤه بمحمد والضاء ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkeel yi suñu capitaine Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy di ko ñaanal li nga xam ni moo ëmb lépp li mu yéene ci góoram gu tedd gi yal na yàlla defal ko tawfiiqu mu mottali ko li ko góoram gu tedd gi yéene yal na yàlla defal ko tawfiiqu mu mottali ko ñu jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara yu ñu ëmbee ndokkeel ak gën a feddali pas-pas gën a feddali engagement di ko teg ci sa loxo nga tegal ñu ko ci loxo sa góor gu tedd gi Seyid Mouhamadul Moustapha Sy di ñaan yàlla ci barke ñi mu am ñépp yàlla sàmmal ñu ko ci biir yàlla sàmmal ñu ko ci biti yàlla taxawul ñu ko ci biir taxawul ñu ko ci biti tabarakallahu di ziyaara sangu yu tedd yi nga àndal yépp sama patron Serigne Babacar Sy di ziyaara bu baax a baax soxna Xajja moom xam naa dafa am keroog lu sama wayjur ustaad Cheikh Ahmed Tijani Sarr waxoon dafa mel na nag tey xaw na maa dal mooy thème bu yaatu ci temps bu limité waaye xam naa ma wax Habib rek su ma génnee ci temps réglementaire bi ñu dugal ma ci temps additionnel bi xam naa dama déggoon ci seen maam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu mu wax ni koo gis ñu ni la créateur la nee na ca biir ya muy créer nee na am na ca lu ñuy tuddee l'œuvre de sa vie mu ni ba ci borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni huwa alxaaliq nee na am na l'œuvre de son existence waaye mu mel ni nag borom bi subhanahu wa taala ci wàllam kenn du ci tudd vie waaye al wujud rek lañ ci mën a tudd ndax wujudun laa yushaabihuhu wujudun wujudullahi xalladahu l wujubu mu ni borom bi subhanahu wa taala mu ni l'œuvre de son existence mu di mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye seen maam ak li ko yàlla di may ci mbind yépp ba tax mu wax ni rumxul qawaafi laana indi matnuhu laa ashtaki laxnan bi silki nidaami dañu gëm ni moom seen maam l'œuvre de sa vie moo di fa ilayka yabna muhammadin naadaani ndax moom mi ko bind moo wax ci làmmiñam ni fa ilayka bu ñu koy jàng ba egsi ci hada rasulullahi yowma nuzulihi su ma jógee te jàppanduwu ma daanu ndax dafa nekk xasida boo xam ni
dafa ëpp di shi'r kese kese ndax shi'r dafa am lu koy ëmb mooy ay awzaan waaye bu dee fa ilayka nag li ko ëmb ëpp na ay awzaan ndax zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malixati l awzaani moo ko ëmb mu doon qasida boo xam ni nag bi ko seen maam di bind nee na dama xëy sama turandoo ni ma Ahmed nee na ma ni ko labbayka nee na mu ni ma boobaak léegi maa ngi xaar pour nga wëy ma nee na ma ni ko wan ma nee na mu ni ma li ma la bëgg a wan xajul ci biir kon il faut xalwa am xajul ci biti ci biir xalwa ba yàlla dogal prison sababoo ci mu jëflanteeg turandoom lam ko jëflanteel waaye mu wax ni fa ilayka yabna muhammadin naadaani mu ni bi ma ko doon bind mu ni dama doon feddalil sama turandoo rekk ni jot naa ci yóbbante bi waaye mu mel na wolof mooy wax ni lu yëngul lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole te seen maam li ko yëngal ba tax mu ni il faut mu jug fekki turandoom moo di chiyamun tuxaqiqu jawhar al insaani moo tax Sëriñ Tijaan Caam radiyallahu taala anhu di muqaddamu Sëriñ Babacar Si daan na wax ni man fa ilayka ñaar dal na ma ci mënuma koo jeexal waaye it mënuma koo miin ndax chiyamun tuxaqiqu jawhar al insaani kon nag fa ilayka li ci yëngu yépp li ko yëngal mooy baat boobu chiyamun tuxaqiqu jawhar al insaani waaye dafa doon baat boo xam ni nag ñu ngi koy tudd waaye ba tey chiyam yooyu fireeguñu yan chiyam la kon nag chiyam yooyu pour nga xam yan la il faut da ngay dellu ci Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu makaarima axlaaqin wa tazri bi nisbatin li asdaafi baxrin faara wa hiya lawaamiu ذكاء وفاء بل سخاء أناته وحلم وصبر إنه متواضع وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال يتابع له أدب بل نجدة وشجاعة فتوته حقا علوا يرافع له رحمة بل فطنة بعد رأفة له شفقة بل همة ومنابع منيع بحمد الله مرماه وصلة فمن عزه بيض الأنوق يمانع عجيب بنصر الله في كل حالة مهيم بآراء إذا هو راضع جليل حفيل عالم هو عيلم وجزم متين بالأوامر طائع قوي روي بل هدى متبين ونور سني نير وهو ساطع gis nga Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu chiyam yi mu tudd chima boo ci jël rekk benn perle la gis nga perle yi moom lañu collectionné nose ko def ko mu doon benn caq bi moo tudd chiyamun tuxaqiqu jawhar al insaani
yàlla ràng ko Sayyid Cheikh Ahmed Tijani moo tax seen mam ni ko fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawhar al insaani. mu mel na nag ni ko Sayida indee léegi mu am lu mu feeñal ca la mu waxoon ni fa wallahi qad sumiitu bil alami alladi yuxassisuni fadlan bihi atafarradu. la koy confirmer mooy li Sayda Binta jàng léegi ci wala qad wulidtu wali ridan bi wiladati li wiladati fi manhaj tijaani. ndax gis nga borom bi subhanahu wa taala ñi mu tànn yépp ñu di ay tànneef seen judd événement la. te moom seen maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu juróom ñaari weer lu njëkk muy gane si àdduna ci la turandoom Sayid Cheikh Ahmed Tijani wax Sëriñ Babacar ni ko sa njaboot bii ñuy wax Aïchatu kan mu ni ko li mu àndal dina judd fi ak juróom ñaari weer bu juddoo góor lay doon tuddee naa ko sama bopp tuddee ma ko te bàyyi kook man. Sëriñ Babacar ni kon hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqurti xaali ilayha kaana yabrini. keroog moom Sëriñ Cheikh ba ñu ko tuddee ni tuddee nañu ko Sayid Cheikh Ahmed Tijani Chérif Sëriñ Babacar tudd ko ba noppi jël kayit ga ni alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu. moo tax mu ni kon nag wala qad wulidtu wali ridan bi wilaadati li wilaadati fi manhaj tijaani. waaye wali annani nag summiitu min amrin bihi fa jazal ilaahu fatan bihi sammaani. mu wax ni dañ koo tuddee Sayid Cheikh Ahmed Tijani mu ni ci recommandation boo xam ni mu ni ci Sayid Cheikh Ahmed Tijani ci boppam la jógee. mu ni kon nag fa jazal ilaahu mu ni yal na yàlla fay fatan Sëriñ Babacar Si bihi sammaani moom mi nga xam ni moom mottali yéenay Sayid Cheikh Ahmed Tijani ci tuddee ma ko. ndax lu tax mu wax fatan ndax alfata du cër boo xam ni ku jug rekk yegg ca il faut da ngay të ñett moom la mag ñi di dakkantal ci nahj. il faut nga të nafs te hawa te cheytaan ñu soog laa mën a tuddee fatan. mu ni moo tax yàlla na yàlla fay fatan Sëriñ Babacar Si moom mi nga xam ni moom mottali yéenay cheikh ci tuddee ma ko. mu ni shawqi ilayhi nag xazaanatum min fadlihi wa shawqu an kulli lwara agnaani. mu ni sama cofeel ci sama turandoo mu ni yàlla ma ko transformel defal ma ko benn chèque. nee na chèque la boo xam ni ma ngi ko touché ci sama banque turandoo. nee na chèque boobu nag nee na bi ma ko touché léegi nee na moo ma enrichir ba soxlaalatuma kenn lenn. mu dem ba ci xasida bi digganteem ak turandoom di wax ni laa xassati am mawridayhi tazuduni awla aljarimatu taqtadi xusraani. mu wax ni même su fekkoon dama taq nee na wala ma nekk defkatu crime nee na mënumaa teree naan ci sama ñaari mbalka turandoo yi mu di mbalkam sharia ak mbalkam xaqiqa. waaye mu am lu mu confirmé mooy la mu waxoon ni jàng téere yépp jaru ko mu ni am kilifa gu baax rek moo ko jar. moo tax afnaytu asbaab alxayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili alirfaani. waaye ginnaaw bu loolu wéyee nag waqad intaha kullun li xallin waaxidin min an utaalibahu bi kulli amaani. moo tax mu tóojal ko qutbi abal abbaasi yabna muhammadin yaa akrama al afraadi wal ayaani.
mu ni lu doomu soxna war a jàng Seyid Cheikh Ahmed Tijani si mu ni jàng naa ko mu ni fu doomu soxna war a jaar pour xam yàlla it mu ni jaar naa fa mu ni waaye ginnaaw bi ma defee lii yépp dañ ni ma Tijani sa mbir ci lenn rek la aju mooy li nga soxla sàkku ko ci sa turandoo rek mu jox la ko mu ni ko kon nag léegi d'accord naa ni yaay sama patron xutbi abal abbas yabna muhammadin yaa akram al afraadi wal ayaani mu ni ko yow mi nga xam ni afraad yi yépp bi ñu dajee mu ni ko yaay seen patron mu ni ko ndax yaa leen gën a tedd mu ni ko ayaan yi yépp it nag bi ñu dajee yaay seen patron ndax yaa leen gën a tedd topp turandoom ci maratib yooyu ba ci wal xaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bil xatmi wal kidmaani mu wax turandoom ni ko li nga xam ni moo tere woon a nelaw nitu yàlla yi mu ni ko muy martabatul xatmiya mu ni ko yàlla teg na ko ci sa loxo maam mu teg ko ci sa loxo yow sama turandoo Seyid Cheikh Ahmed Tijani ba tax na nga nekk xaatimul awliya waaye xaatimul ambiya ci yonent bi dafa bokkul ak xaatimul awliya ci Seyid Cheikh Ahmed Tijani ndax xaatimul ambiya ci yonent bi mooy ginnaaw moom yonent dootul am waaye xaatimul awliya ci Seyid Cheikh Ahmed Tijani nag il faut que da ngay mën a distinguer diggante wilaayatu zaahira ak wilaayatul baatina wilaayatu zaahira nag fii ba imaamul mahdi al muntadar di wàcc du fi jug waaye wilaayatul baatina nag ñaari branche la mu di wilaayatul amma al baatina ak wilaayatul xaasa al baatina wilaayatul amma al baatina moo tàmbalee ci aadam ba ci yonent yàlla isa mu tëj ko nekk xaatim bi waaye wilaayatul xaasa al baatina moo tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Seyid Cheikh Ahmed Tijani mu tëj ko nekk xaatim bi mu di ko moo tax xatmiye boobu mu ni ko yàlla jox na la ko mu ni ko jaarale ko ci samaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko waaye beneen martaba nag mu ni ko bi nga xam ni nitu yàlla yi xamuñu ko woon ba di ko xaar te mooy martabatul katmiya ndax xam nga xatmiya avant Seyid Cheikh Ahmed Tijani daan di ñëw am nañu ko doon revendiquer waaye ku ko mës a revendiquer nag boo demee ba ci biir xam nga ni du sa cëru jàmbur la waaye revendiquer gi ñu ko revendiquer dafa am lu leen ci dal mooy li ma mësoon a dégg góor gu tedd gi ci biir wax ko dafa wax ni yàlla xamaloon na yonent yi ñëwu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye xamalu leen woon ñëwu alquran nee na ndax bu leen xamaloon ñëwu alquran nee na kon Muusa du indi tawraat Isa du indi injil waaye nitu yàlla yi bi ñuy revendiquer xatmiya bu ñu xamoon ñëwu katmiya duñ ko revendiquer moo tax nag wahuma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaata al ardi bilfayadaani famdud yadan minha ilaya tafaddulan wardud biha wajdan bila xusbaani ما بال مثلك بالإباء وقد غدا يزهو بأدنى جودك الثقلان قل فالدهر دهرك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كفتي ميزان فتقلبا فيما تشاء وتصرفا من عالم الأرواح والأبدان بل وز عن هذه الأجور تكرما بين الرجال وعم بالتيجان هذا رسول الله يوم نزوله mu defal ñu ci reportage bu kenn mësul a gis ndax xam nga sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moo toog bëccëg fii ci Tiwaawan
ni gis ngeen tariqa bi mu ni mu amee ñu ci bokk di nit noonu la amee ñu ci bokk di jinne mu ni mu amee ñi ci bokk di jinne noonu la amee ñu ci bokk di ay malaayika teg ci def nii bët bi ni deman Babacar Si sama bët bi moo ma ko may waaye la koy confirmer mooy la seen maam wax ci hada rasulullahi yawma nuzulihi ndax mu ni malaayika yi bi yàlla waxee ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu ni bi nga xamee ni tariqa bi ñëw na am na malaayika yoo xam ni ñaan nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu sañoon jël salaatul fatih di ko jullee ci yow kon nag may ñu ko nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen délégation de pouvoir bi dama ko defal Sayid Cheikh Ahmed Tijani Achérif al Fatimi ba noppi kon nag bàyyi leen ma invité ko fii mu ñëw may leen ko moom la seen maam ti melal hada rasulullahi yawma nuzulihi nu sa turandoo mel keroog mu ni mutaqallidan bil xaqi wal burhaani mu ni mi ngi ràngoo dëgg mu ni ak argument yi ci aju yépp mu ni mutabassiman faraxan bi safi malaayiki basatu ilayka akuffahum bi tafaani mu ni keroog malaayika yi mu ni pour teeru Sayid Cheikh Ahmed Tijani mu Achérif al Fatimi mu ni lañ ko defal mu ni Sayid Cheikh Ahmed Tijani mu ni bi mu nee tëll mu ni gis bi ko malaayika yi defal ngir teeru ko Serigne Cheikh ne na maa ngi jàkkaarloog yow sama turandoo ni ngay muuñee ngir bëgg yatalaqanuuna salaataka al udma allati ma baadaha lil jinsi min qurbaani mu ni ko malaayika yi mu ni ko bi ñu tàllalee seen loxo mu ni ko nga jox leen salaatul fatih mu ni ko ñu ngi jàng sa salaatu bi nga xam ni benn salaatu gënu ko màgg ci jegeel nit boromam mu ni ko waaye nag wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi l mawqifayni bihi wa fi l ilaani mu ni ko burd bi nga xam ni sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu daan wàcc ci moom burdu boobu lay sol mu ni ko keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na burdu bi solol la ko yow sama turandoo waaye mu mel ni moom mi ko wax nag moom Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy am na lu ko ci yàlla defal dama koy waxtaan ak Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy ma ni ko Sénégal ma ni ko dafa toll foo xam ni ma ni ko ñaar ku ko amul ma ni ko li sa turandoo daan wax fay day dund ma ni ko wala courage ma ni ko daanaka wax safarato dootu la yomb ngir dafa am ñoo xam ni dañoo fekk métier bi gën a yomb ci métier yi ñu opté ko mooy métier weddi waaye lii ñuy wax te Sayid Cheikh Ahmed Tijani nettali ko gëm nañu ko ci wàll yépp dafa wax ni wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi l mawqifayni bihi wa fi l ilaani dafa wax moom Serigne Cheikh ni dama toog mu ni am fukki gan mu ni gan gi mu ni mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni ak sama turandoo Sayid Cheikh Ahmed Tijani mu ni ak Cheikh Mouhamadul Ghali mu ni ak maam Cheikh Alhaaj Omar il Fuuti mu ni ak maam Alfahim Mayoro mu ni ak maam Ousmane Sy mu ni ak Seydi El Hadji Malick Sy ak Serigne Babacar Sy ak Alhaji Abdoul Hamid Kane mu ni ak tafsir Maba Jaxu Ba Serigne Cheikh ne na ñii laa toog ñu àndandoo ni tëll mu ni biñ ñëwee yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ma Cheikh ne na ma ni ko labbayka mu ni ma du yaa waxoon sa turandoo wa alayka burdun
qad kasaaka muhammadun fi l mawqifayni bihi wa fi l ilaani nee na ma ni ko waaw nee na mun ma tey nag cheikh burdu boobu ñu indi woon moom lañ ñëwoon tey ngir solal si la ko sol ko nga daagu ci biti ba ñépp xam ni yaa ko yor waaye seen maam nee na bi ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nee na ma ni ko neex na rëy na nee na ma ni ko waaye ku nekk ak li yàlla dogal ci yow nee na ma ni ko te man li yàlla dogal ci man mooy samay style moo di modestie mu nettali ko xaal ba jàpp ko mu ni moo tax fii moo di almarkazul fuhumi wal maani fii moo di alkanzul azam mu ni ko keroog nag mu ni ko bi la samam solalee burtu bi mu ni ko wa bi washika saafi bi wasfin baahirin ummul kitaabi bi xattiha nuraani mu ni ko ku am basira mu ni ko bu xoolee sa kanam mu ni ko dina gis niñ ci bindee fatihatul kitaab mu ni ko te kenn bindeewu ko big kenn bindeewu ko daa waaye ñu ngi ko bindee bi xattiha nuraani kon nag yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi wax na moom ci boppam ni ñetti yaa sayidi yooyu mu di bu doon sama turandoo dafay am téléphone ma ni ñetti yaa sayidi yooyu mooy téléphone am ku ko ci woo mu wuyu mu wax turandoom nag ni ko man lii bi mitlika mutaatal ajfaani mu ni ko ndax am na ku mel ni yow ba fees sama ñaari bët ni nga ko feese mu waxaat turandoom ni ko yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi man lii bi mithlika lil fuaadil aani ndax am na keneen ku toll ni yow ba fitnaal sama xol ci cofeel ni nga ko fitnaalee yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi ñaanal turandoom ni ko jazaaka rabbuka am banil awtaani li mu ñaanal turandoom mooy ñaanal ko ni ko yàlla na la yàlla fayee ndawu jamono waaye moom seen maam nag bi ko yàlla di nangul ñaan nga am na leneen lum ko ci fayee mooy bi yàlla di fayee turandoom ndawu jamono mi ngi ko jaarale ci njabootam bu ñuy wax Seyd Mouhamadul Moustapha Sy waaw mu yaral tariqa bi ndaw ñu mel nii mooy ndaw ñu mën a compter ànd koog suñu capitaine Seyid Cheikh Ahmed Tijane Sy kon yàlla defal na ko ko waaw kon nag thumma salaatu ala nabii wa alihi min rabbihi fi rabbihi alxannaani maa qaala ahmadu للتجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين